sidi haaj malika wax ak loolu waa jooju ca lami ya baati ne waxat xaala wax na wax bu wér xatuk taqiq la ku wax xaral badru sang bii may woy ne na law kusifa bu ñu uñi woon xefa muur gi dox diggante jaam yeeg jaanama ak mbi xibaari bés pincit bu bés pincaa wa isal jaxiimu suxirat isasamsu quwirat isal jibaalu suxirat wa isal xisaaru utilat wa isal ahuusu usirat wa isal bixaaru sujirat wa isal nufuusu suxijat wa isal ma'uudatu suilat biayi zanbin qutilat wa isal suxufu usirat wa isal samaau kusitat wa isal jaxiimu suxirat wa isal jannatu uslifat alimat nafsun ma ahdat jaanama pare waaye dafa am lu ko yàlla doxale digganteem ak jaam yi ba teguñu ko bët bu ñu leen sangee ba ñàkk si nag muuraay boobu lañ naan ñeret bàyyi laa ci malit ne bu ñuy muuraay booba ñeret yonent waliyu xutbu sëriñ borom xam-xam julit kenn ku ne loo gëmoon yàlla di nga ca yokk ku dul Serigne Aliou la mu gëm li ñu gëne mënatu la yokk bàyyi laa ci malik ne na waxat xaala wax na ba tey haz badru njol makk mii ne na law kusifa donte wuñu woon nañu xitaa muuraayi safaraat doom aadama yi fa ma kaana du nekk yaqinu ngëm ak Serigne Aliou olu du yokk lu tonni tarfatalay limité na defa joju waay rek kon bu mustafaanee may néggab xam-xam mooy bunt ba feeñal na ko door a ginnaa dina kon kenn ku ci ne am na lu mu la moone Seydna Omar moom la maw da wax ne wa aslama al faruqu bin nabi wa aslama al faruqu bin nabi bi sababi daawati al mustafa aslama al faruqu bin nabi du naam suma bixi ci duggug Omar ci lislaam kaana la xale xuruuju fangaaralak julli waaw dal di ko jëme nag li naaw yil masjidi ba waxtu wa jotee ba mu tërëfee ba génn sa ca jigéenam ba fekk ñu jàngal quran mu ne wan leen ma li ngeen yor xubaab yëkkatiku ca parawa bañ ko làkk xam na ne bu feeñee tey mu dee ne buuleen ko ko jox la yamuzuhu ilal mutax Omar ne wan leen ma ko ñu ne ko duñ la ko wan mu songa goroom bi denc jabaram bipp ko ku bari doole wan la goroba daanu ci tànk mu war ci koom jigéenam bi nag mënatu koo muñ doxe Omar gannaaw di ko duur naan ko yaa adama laayi wàccal julit bi le Omar bitu loxo na ko la ko bitu loxo jaarum bi dal ci jéeb ndaw sa mun a tacc xar deret ji tuur deret nag dafa foor naka la gis deret ji raqiq dal di wàcc jëkkër ji fompal ko ndaw si na ko am na lu ma yàlla sànni wan leen ma rek fu Mustapha nekk tërëfa daasi ja nag jëm ci ne boobu ñu ngi ci sixa xur mu xat la benn bunt laam Omar mën ci góor yaa dina li tax nga xam ne ne bi kenn du ma am ci ufil alaaji mali lu nekk ne bi nettali na ko lu nekkam waaye bi marché ci njàmbar gi ne du ma ko wax ma kaana toxtaaju te bi yii na mu way
Madame, Madame, kana yelul jadul ma kana soxlawul deug deug waxna taruna bi waxna dawayam waxna tabem waxna lewatam waxna xam xamam waye deug deug nak njabar gi soxlawul wax ma kana soxlawul nekku taaju di yitte wok soxlawu tabiyinan ak leral shujaatahu njamar mustafa duma ci wax dara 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 rek la la wax bayila boko beugé xam dal salajal salajal ahlal madina wa madina ñamu dekkalon laaj len rek layla farzi dañu tudde ba digi gudi am yëngu ci bir madina yëngu gay ni rok njangal njangal moy xara bu dox gudi bu ndaw pour tecc ci dekk kuy goor degg yëngatu baba yokkat nga sa malanam cangay pour tejat sa buntu ba mu gëna deugar ñafa gëna ñëmañ ñu ngay jog di jémawut ku ñu àndal bañu maté ñafa gëna ñëmañ bañu maté fukk ak ñaar di séti yëngu ga famu jibé lañ dajé ak ndjol makangi maf ñandu fas di ñibi fi né bu ngeen yebo te di dara xewul dem na bañu la rek la leen di sanni kon du soxla wax du soxla ma wax leen ne nabi ñi meñal laajal wa medina rek laaj leen seen guddik tiit ga jambar yépp tajaatee seeni nekk sangu waat ñu gën a ñemañ ut ñu leen gunge dajeeg moom moom kenn mu liiru ñibbi si kon da nga naan Moustapha ba Omar jógeeg jaasi dikk ci passage bi muy benn gaa yépp ngi ci biir xurma dañ ne nabi Omar ñëw kat dafa ngar nay nabi muñ ne baleen ko lu mu fi indi fekk ko baleen ko lu mu fi indi fekk Omar ne dara teg jaasen di xiim xiim ba muy taxaw rek njol makka na yaa loxom ne nuf si jaasi ne ko bip ba Omar mel ni ku si langaal mu ne ko matte tan taxayaan ibne xata ba kañ li nga nekk naka la ko ni bip rek wax ko loolu ne ko jëkk ba ji anwar mu buye kay fetal sa xolam Ousmane Omar ba de sa mu ne ashhadu an la ilaha illa wa'duhu la zarika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alhaji malik nak ne la 39 yoyu ki len motali xamna ko Omar la tud mo jeblu ci ndol mak ngir sa bak ñaan gu nabi ñaan ci waxtu mu tok tuti waxtu wi jep ñi prepare pour def nañ daan def mu ne ko xala du ñoo nek ci deug nabi na hakay mu ne ko du ñoo ne ci fen mu ne hakay mu ne ko teele na bëgg ci nabi tay genn ngeen balaaji malik ne buri bu kuri kuri murji fone joxante ko joxante ko quraysin gep nak ñaari gan nuyu len ca yor yoru deg deg bu ñewé toftale ñuy mag ak rak gan bu ci ne xamna to ñu nak kan ak kan le simu ne len bala gudi Ah, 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 ah.
lumi ko yobbe mbette na ngir magi ko non ak sunu jox ko ko na ara nek di ni ma fa wajjo ni wo ho ni borom ak yak ko la bu meuna tirale am ina fa nak nak sama digini di julli ni di jakkalok mom ay dina melni nak ko su bonne ci dekk bu ko seen daw bu dem mom dal mo dina ali karama la wajjo ken melu ni ñom ndimbal lu yalla defal mustafa sallallahu alaihi wasallam ci jamana bi mu ko yëru ndeysaan ñu ne mo alaaj malik la ñu mujjé nak mo ne am na lu xew ginnaw bi omar genné ba l'islam genné ci biti ñu la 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 mo ne munafiquna digentem ak mim salika 63 far ne bi rof ko pour lexu won gay ne 63 ans ci lay yem paw nono def fawni bo la lay bakal di wagne bak ci sa jakal munafiquna ya ngam 63 yi nebi dum mu rafa ya wana sun baam ne walani waqara allah nafsan don ka kharitam la iza ja ajluha wala khadrul ma tamal Santo ava 40 du ci dara waxlo won ko ci dara yewalen ko ci dara 40 moy 63 reste 23 ci len ko yoni proposition garatu mustafa bi ak biñ ko neme garat bi ñi nañu 40 jours ndax nubi abi iqra wa ursila bil mudaffir iqra mo indi proposition bi ne ko di nga doni dara waye nak ci ay wa mudassir lañ ko waxene dara nga kon da nga nan nubia yegal nañ ko xew xew bi wa ursila ñu noné ko nubia bi iqra wa ursila bil musamil aw mudaddir ya ayu musamil qum layla ila qalila nahwa mu'min qalila أوسط عليه ورطي القرحان فارتلا إن ذن نلقي عليك قولا رقلا إن نسيت الليل إيه أسد وطعم وقوى مغيرا إن لك في نهير صفا طويلا واسكر اسم ربك وطبت ليلي تبتلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فتغزو وكلا واخذ على ما يقولون واجرا أجرا جميلا وذرني ومكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكارا وشعيما وطعما فاخصة وعذابا عليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كئيبا مائلا إن أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون رسولا فأخذنا وعوا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجل بالدان زيبني السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن زاد تخزي إلى ربي
بلا إن ربك يعلم أنك تغم عدني من ذلث ليل ونسيه وذلثي وطائفة من الذين معك ولا يقدر ليل والنهر لما لن تحصوه فتاب عليكم فأقرؤوا ما تيسر من القرآن لمن سيكون منكم مرضى وعقرون يضربون في العرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأرجو الله خردا عظما دمنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير محسن أجر واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. نبي أبي إقراء وأرسل بالمصمل أو مدوير قم فأعذر وربك فكبر وذيابك فتحر والرجس فأحجر ولا تمنن تستكبر ولربك فاصبر فإذا نخر في الناقور فسألك يومئذ يوما حذيرا على الكافرين خير يسير. Jibril posa ko ne ko meng balaaji mari amna lu mu ci wax bu len way daf na ca ganna waxat halal wax yo haqqan ba'du muftiraton mimman wa kana ridha fi qayati al-wakil waqad hara arit nañu communication jibril ak nabi kagn lañ ko def ba'du ginaaw biñ len balancer ba nopi ben ñu ko jibril feñ rek dañi ko wax baak neexit wa defek nabi ko soxla soxla so ñor nga ne ko allo ba mu ne allo ba mu wërna baatam la ñu ko fël nabi tuñ tuñ nak la ñox da nañ ko ñaawal ba limuy tedd tedd alhaji malik na ne xol ba tangon na gacce jappon nako ba dana xar ba iner ñepp dugg neek di def geste mu yok jaar ci porte papam gina aba qubaysin fa jige ñoon seen keur la monté ko ben dox tay wey ha summi yere nara ngantar man jutal loswi dam mu de ngir rusat nak ya lul jibala al jibala al li ahdi yahdul ya lul jibala muridan ram yaji jeti ognan ila al ardi la lu usur rahmi way bu yegge ba bëgg ngantar man rek jibril señu nako bu ko defé señu ma wax ci kar fi yalla way muñal amna luñ la denc alaji mari ne la yalo dame yek bako al jibala doch wax kon yeral ba xam mon la ci doch aba khubaysin la nak ci la yeg way xar wer al jibala doch wax muridan mir mu da ji dogu ram yi ci seti sanni jëmam ji tedde ji ila al ardi jëm suf usnan ngir tarab ñak rek nak alaji mari ne lo la wax budul wona jibril so rahmi kay borom yermande way wi jeex ma asaf jawabam kon ni ñak fi yelu madam de dewal len kay 40 ans yi amna ci trois suma sacrifier nak ken top ko wajima asrata man fi quraysh sawa munadiyan khawmahu wal khawmu fi lawrami khawma ji jek ji mafolo bu ñaare ci mutadala munadiyan khawmahu wal khawmu fi lawrami wawi waw hal da nga wajima saxna dak yokatul ñeñul ñaanul yalla ken jeppewul ken ta kat limu am yonent bu ko musa am salit na nabi amna ñaari tur yu ko yalla tudde malaka yepp protest nañ ci tur bi ne epp na nañ ñu sét tok yalla dafa turu bopam tudde ko nabi salat benen tek rahuf turu yalla la rahim turu yalla yar yoy yep yalla tudde ko ne da nga xada jaakum rasulun min anfusikum man fusikum baxna anfusakum baxna anfusikum baxna anfusakum baxna budé anfusikum ni dongala budé anfusakum ki gën ci nit ñi la afala tabbi lay doon yone na ndaw lu bok ci yeen di nit wala yone na ndaw lu nit ci ki gën ci nit ñi moy anfa ca ko ke an fi ci mom la nit la ko xamne ra'ufun la ra'im ñaari tur yoy malaaka yi soow nañ na yoy ñaari tur ëpp na mbindef waye jibril ko agge jew ba jibril nako mus nañ la jew ñaari tur yu la yalla tudde waye ya ko yeyo billahi anta ra'ufun kama samaka rabbuka.